yena ko don kar yexena tv group top farox ñew na ci wattum ak seen bi nga xamne mo leen biggal ci xew xewu diina aaju na ci kër laaju amon daw ak liko wër kep ko xamne ni mbiru ci de laaju amon daw wala tire mi wala yawaqit wala jaar jaaram lepp go ande ak seen bi ni ko am di sax ci mbokk talibi ngeen abonné te beus colosse de notification yi ci video biñ duggal ngeen jot ci wala burujun ay mina shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabil mustafa wa alihi wa sahbihi surafa wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi safa. Amma ba'du. Mbokki group sop farox seen mbokam talibé Mohamedul Mujtaba ndaw mo del ci ad di len neyo neyo bi gëna sell ci neyo yi yalla boole ñu ko jox hit xet wi nga xamne mom la gëna ci xetam yi muy humutu sidina Muhammad yalla hit boole ñu ci xet wowo neyo ba di assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi len di neyo digital suñu nuyo ak suñu siyara njabot suñu mo ndaw gi nek ci bir groupe bi di nuyo borom xam xam yeb di nuyo goor ñi ak jigen ñi di nuyo wa bit rew ak wa bitim rew yeb ci tank ñu jël suñu nuyo rek jox amal ci ci mousse di len ñuko wa groupe bi yeb di wax na del ciat nañ ci carte nu yalla fasiyena andat ak yeen ci bis bu sel bu tedd bi di bisu altiné nga xamné mom na groupe sop faro tan jaglél ko sidina Muhammad ñu andon ak yeen comme nama ko daan waxé be exé yeen ci isra wal mi'raj gi nga xamné yunus bi alayhi salatu wassalam def nako waxon na lan ci ñël ben la né yunus bi rañané nañ ko fanwéri rañan ak ñatt waye rañan gi ñuy wax moy rañane yaqasatan la mana man moy gi nga xamne dañ ko fekk ci jëmu jakka yobbu ko ci jakka comme niko sidi la jona waxe fama azlama lisra amin ayni masjidin ila al masjid al aqsa bi tahil mara'ili waxon na len ne fekk nañ ko safa ak marwa ci digeunte bob lañ ko fekk muy nelaw comme nama ko netti won ci qissiya jibril fekk ko fa nako jogal anta tanamu war rabbuka la yanamu yow de ya ngay nelaw way sa borom bi di du nelaw waxon na len jibril lat muy ñew fofu fan la jaar ak fam jaar lam fa jele ak lam fa jele bam ko ënde ci buntu jakk ci ak bam ko fa yewé ak fi fekk yonent bi ak bam ko yé yow mi don deglu so ma deglu rek su newon ya ngi don deglu fi ma jëm rek dang ko xamu noppal la soko defé jëmu jakk jo ci la ko fekk yobbu ko ci jenen jakk joja bam fa démé xamna ñu fa fekk comme nama ko waxé won ci xissa ya waxna la ñaari rak la fa julli waxon na le ne seydi alhaji wandaw neena ñaari rak yoyoo bokon na ca suko defé lata yunus bi sallallahu alayhi wasallam de hegg ci jakk joja nim waxante ak la jibril indi won fofu muy albura waxon na len albura lim waxon ak yonent bi ba yonent bi war ko waxon na len ne jibril and ak mom ak la ca xew ba nga xamne yeksi nañ ca baytul maqdis waxon na len digeunte bobu la fa xew yeb waxon na len ko wax len nit ne albura fa nga xamne lañ ko yew waxon na len ko waxon na len albura fa nga yew waxon na len ko waxon na len yonent bi ali salatu wassalam ñam fa fekk waxon na len ko waxon na len na julli ka deme lepp bo deme ci buntu batinu fa kabaru khuddu sidi raji man daw ca ba moy wacce isra wa miraj ga nan gis ga khasat taha rabbi bil muhtari safwatina laylatun najwa ka lola bayt muqaddis gam jaaron fa kabaral khuddu tam jidan yu jaawi bo ahyaru khalqika waxon na len la ca xewon ci qissa ya yaw mi don deglu ma and ak yeen ci lola
gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam julle ñaari rakam ya bam ko julle fasiyene nak mom yonent bi continue bi mana ci la nga xamne moy mission ba waxna la ganna bam julle julli go nga xamne andon nak anbiyaaw yi ñaari rak yoy bam jenne mom yonent bi ci buntu jakkaje te moy baytul maqdis waxna lon jibril andilon nako ñetti kop waxna len ne ben kop ba soola defone benen kop ba ndox la defone ma wax len nit benen kop ba defone sangara yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril nako iqtar ya muhammad waidan tanal ben kop nga nan ko deng de waxna la jibril waxna lol yonent bi ñu yank bal yonent bi mu japp kop bop defone so yaw mi don deglu waxona la yonent bi bam jappe kop bobu nan na ca way nan soma yeb jibril nako su nekkon japp nga kop bi defon ndox konon sa gannaaw sa xeyru yeb dañ mu jalap su nekkon japp nga kop bi defon sangara konon sa gannaaw sa xeyru yeb dañ mu je nek nasaraam mu dal diko wonako way su nekkon nan nga soma yeb konon sa xeyru ken du ci duggu safara Jibril yonent bi ali salatu wassalam daldi wa jibril nako joxma ci kop bi la ci dess ma motliko suko defé nak yonent bi jibril tod nako lolé qadaru ma am de nga qad yal amruhu dogal lu yalla bob de weyna xana benen lolo sabab nak jibril ba yonent bi dem isra ba mihraj bagn tagoé ca sayyidatu muntaha jibril nako yonent bi xaaral ma denkal ay baat so deme sa borom so diale ba pare waxu nako dama bëgg yowal qiyam mu may ma ndigal ma talal sama magami ci kaw sirhat sa xeru yeb jaar ci dal di duggu aljana su ko defé yonent bi dina ci ñew bam deme ci yalla la fa xew bam fa xewé su ko defé yonent bi dal di fatte lolu sun borom fatte ko ko nga xamne sun borom ku bëgg xetu muhammad la na xedi moko gënal ci xedi na xetu muhammad qas la lañ ko tan ndaxet yi ñoko jitu way xetu muhammad mo gën ci xet yi ndax yonent bi nga xamne moy sayidina muhammad mo gën ci yonent yi so demé ci lolu makkuron sayyid ala jon dan la ko wax rahat de nga rasuluna ra'atun dunya wa akhiratun afdalu rusli nahnu afdalu umami kon yonent bi gënam gi kenn du ko natlek lenen su ko defé jibril ali salatu wassalam waxna yonent bi nako dogal bo wayna yonent bi neena gannaaw li lañ ma sampal li ñuy wax mihraj kon nak ñi nga xamne ñu ngi def ikhtilaf naan dafa and ak albura amna ñu wéddi lool ñu ne mihraj lañ ko sampal ci gannaaw ba nga xamne julli na ñaari rakka ba wara joge baytul muqaddis ñu sampal ko li ñuy wax mihraj mihraj gog lay sidi la jonne wax ne mirqatul hayni qathala hamuham turu aybu amlakun bi khairi jafili neena wa miqatu hayni iskalay kay aqalis iskalay bi hurus aqalis lañ ko legge dañu wax ci xissene iskalay boba de nga de hurus biñ ko leggeye amna hurus bo xamne dañ ko wax de nga sabar jat am bo xamne aqyan lañ koy wax am bo xamne lahul makunu us mom la ci dara jono waxne wa mirqatul hayni iskale la bo xamne dañ ko legge khalis ak hurus qarsa deug deug iskale bob dal hala kawena ko muhammadun maamne hala kawena iskale ba haagi di mana ci iskale ba la kan mako kay mune muhammadun muhammad kawe go mu kawe ko turhaybu badana yahal muhammad amlaku malaaki malaaki yi nga xamne bi khairi jaafili ño gën ci mbolo asamaasum jaar rek ñung ko yahal ak yahal ta ben teegu iskale bu ne wax nañu lañ ca lokkar ci ay malaaka kenn xamu dum tollu wax na ne ben bu ne de nga de la ca nek ci ay malaaka seen lim kenn mënu ko takka malaaka yoy ci bopam ñu ngay neyu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam diko magal de nga de comme ni ko yalla magale kon yoonent bi dafa yello ñu magal ko yoonent bi di yek bekk ci asamaaw su ñak moy asamaaw dunyé
borom xam xam yi dañuy wax ne digënté suuf ak asamaawu de nga dé distance bi doxu juroomi témiri at la yonent bi néna ba ñé bék ci fofa gis nañ bi dew yi mu melni ke luñu xaj comme bu melni ci porte monto néna bi dew ba gëna tuuti ci bi dew yi mo gëna mag doj wi gëna reuy ci hadina doj wi gëna reuy ci hadina bi dew bi gëna tuuti ci asamaaw bi dew bo moko upp suko défé jibril ñom mom ak yonent bi ñu nga anda de qus isra wal mi'raj nek ca bi mana maam de qus iskaliya ba nga xamantene lool yepp mu nga amé ci isra wal mi'raj de qus digenté asamaaw ak suuf waxna la doxine ba juroomi téméré at la ba nga xamné ñew nañ da ñew ñom ñaar be ak ci asamaaw bu ñak suko défé jibril dal di feug nek kong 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 faqila lahu amluhu jibril nako man haza qala hana jibril lakuhu nek ci bit nako koka kala muneko man jibril muneko lolou daliko tont nako wa man mahaka anakan nga hana qala muneko muhammad qila lolou tontuat ko nako wa qad ursila ilayhi ndax yoni nango yoni nango qala jibril nan nam qila daldi waxe nako marhaban mala yal ak yahal bihi la nek ci bit daliko yal ak yahal fa futihat la daldi hubbi jibril bagn ko hubale fa wajadna fiha mu fek ci bir abana adama alayhi salatu wassalam mu fek sunna adama fa salamtu jibril daldi nuyu alayhi ta adama farada alayhi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mam adama daldi fa jibril bobo jibril mu ngana yonente bi suko defe nak mu daldi ko marhaban bil ibn salih wa nabil karim ala rabbih absir ya muhammad fa anta akramul khalqillah ali al khairu fika wa fi ummatika sallallahu alayhi wa sallam la nek ci bi dal di nako de nga de yaal nañ la ak yaal yaw dom ji bax ji yaw mi nga xamne yaay yonent bu tedd bi begal yaw muhammad fa anta akramul khalqiya gëna tedd ci minde fa yalla yi de nga de la nek ci bi ta moy mam adama lu lako wax nako al khairu fika wa ummatika hiw dal mu ci yaw ak sa xeb yi sallallahu alayhi wa sallam suko defé ñu tek fu suñu baram waxna la asama su ñak jibril kum fa fek so mo deglo dina la wa asama wu ñaarel ba asama wu ñettel ak ñentel ba asama wu juroomel ak juroom benela juroom ñaarel ak jibril fim taggo yonent bi ci sutu muntaha yonent bi di dem ba jalla ba fa neex yalla mu wax fa ak mom la koy sidi laaj wono do waxe mu depart ñu tek fu suñu baram insha allah ba binel altine dañ ñew rek di hubbi di balaq ñep di ñaara ñep jamm lu jukki yalla la lu jubudi ci ñak fasaw jamburu wala ak gatt xampam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ay minas shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa alihi wa sahbihi surafa wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi safa ama ba'du mbokki group sop farokh sen mbokam talibe muhammadul mujtaba ndaw mo del ci ad di len nayo bi gëna sel ci nayo yi yalla boole ñu ko jox hit xet wi nga xamne mom la gëna ci xetam yi muy humutu sidina muhammad yalla hit boole ñu jox xet wowo nayo ba di assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen di nayo di jital suñu nayo ak suñu siyara njabot suñu mo ndaw gi nek ci bit groupe bi di nayo borom xam xam yi yeb di nayo goor ñi ak jigen ñi di nayo wa bit rew ak wa bitim rew yeb ci tank ñu jël suñu nayo rek jox amal ci ci monsieur di len ñuko wa groupe bi yeb di wax na del ci at nañ ci carte nu yalla fasiyena andat ak yeen ci bis bu sel bu tedd bi di bisu altiné nga xamné mom la groupe sop faro tanna jaglél ko sidina muhammad ñu andon ak yeen comme nama ko daan waxé
ba exé yeen ci isra wal mi'raj gi nga xamné yunus tibbi alayhi salatu wassalam def nako waxon na lan ci ñeël ben la né yunus tibbi rañané nañ ko fanwéri rañaan ak ñatt waya rañaan gi ñuy wax moy rañaané yaqasatan la manaman moy gi nga xamné dañ ko fekk ci jëmu jakka yobbo ko ci jakka comme niko sidi la djona waxe fama azlama al-isra min ayni masjidin ila al-masjid al-aqsa bi tahil mara'ili waxon na len ne fek nañ ko safa ak marwa ci digeunte bob lañ ko fek muy nelaw comme namako netti won ci qissiya jibril fek ko fa nako jogal anta tanamu war rabbuka la yanamu yow de ya ngeen nelaw way sa borom bi di du nelaw waxon na len jibril lat muy ñew fofu fan la jaar ak fam jaar lam fa jele ak lam fa jele bam ko ënde ci buntu jakk ci ak bam ko fa yewé ak fi fekk yonent bi ak bam ko yéé yow mi don deglu so mo deglu rek su newon yaang don deglu fi ma jëm rek dang ko xamu noppal la su ko defé jëmu jakk jo ci la ko fekk yobbu ko ci jenen jakk jojja bam fa demé xamna ñu fa fekk comme nama ko waxé won ci xissé ya waxna la ñaari rak la fa julli waxon na le ne seydi alhaji wandaw neena ñaari rak yoyoo bokon na ca suko defé lata yunus bi sallallahu alayhi wasallam da hegg ci jakk jojja nim waxanté ak la jibril indi won fofu muy albura waxon na len albura lim waxon ak yunus bi ba yunus bi war ko waxon na len ne jibril and ak mom ak la ca xew ba nga xamne yeksi nañ ca baytul maqdis waxon na len digeunte bobu la fa xew yeb waxon na len ko wax len nit ne albura fa nga xamne lañ ko yew waxon na len ko waxon na len albura fañ ko yew waxon na len ko waxon na len yenente bi ali salatu wassalam ñam fa fekk waxon na len ko waxon na len na julli ka deme lepp bo deme ci buntu batinu fa kabarul khuddu sidi raji man daw cha bamoy wacce isra wa mi'raj ga nan gis ga qasas ta rabbi bil muhtar safwatina laylatu najwa ka lola baytul maqdis gam jaron fa kabarul khuddu tamjidan yujawibu ahyaru khalqika waxon na len la ci xewon ci qissa ya yaw mi don deglu ma and ak yeen ci lola gannaaw ba yunus bi sallallahu alayhi wasallam julle ñaari rakam ya bam ko julle fasiyene nak mom yonente bi continue bi mana ci la nga xamne moy mission ba waxna la ganna bam julle julli go nga xamne andona ak anbiyaaw yi ñaari rak yoy bam jene mom yonente bi ci buntu jakk ja te moy baytul maqdis waxna lon na jibril indilon nako ñetti kop waxna len ne ben kop ba soow la defoon benen kopp ba ndox la defoon ma wax len nit benen kopp ba defoon sangara yunus tabi sallallahu alayhi wasallam jibril nako iqtar ya muhammad waidan tanal ben kopp nga nan ko deng de waxna la jibril waxna lol yunus tabi ñu yank bal yunus tabi mu japp kopp bob defoon soow yaw mi don deglu waxna la yunus tabi bam jappe kopp bobu nan na ca way nanu soma yeb jibril nako su nekkon japp nga kop bi defon ndox konon sa gannaaw sa xeyru yeb dañ mu jelap su nekkon japp nga kop bi defon sangara konon sa gannaaw sa xeyru yeb dañ mu je nek nasaraam mu dal diko wanako way su nekkon nan nga soma yeb konon sa xeyru ken du ci duggu safara he jibril yunus bi ali salatu wassalam daldi wajibul nako joxma ci kop bi la ci dess ma motliko suko defé nak yonenté bi jibril tot nako lolé qadaru ma am de nga qadial amruhu dogal lu yalla bob de weyna xana benen lolo sabab nak jibril ba yonenté bi dem isra ba mi'raj bagn tagoé ci sayyidatul muntaha jibril nako yonenté bi xaaral ma denkal ay baat so démé sa borom so dialé ba paré waxu nako dama bëgg yowal qiyam mo may man digal ma talal sama magami ci kaw sirhat sa xeru yeb jaar ci daldi duggu aljana suko defey yonent bi dina ci ñew bam deme ci yalla la fa xew bam fa xewé
suko defé yonenté bi dal di fatali wonu sun borom fatali ko ko nga xamné sun borom ku bëgg xéetu muhammad la ndax xéet yi moko gënal ci xéet yi ndax xéetu muhammad qas la dañ ko tan ndax xéet yi ñoko jitu way xéetu muhammad mo gën ci xéet yi ndax yonenté bi nga xamné moy sayidina muhammad mo gën ci yonenté yi so demé ci lolu makkuron sayyid aladjon dan la ko wax rahat de nga rasuluna ra'atun dunya wa akhiratun afdalur rusuli nahnu afdalul umami kon yonente bi gënam gi kenn du ko natlek lenen suko defé jibril ali salatu wassalam waxna yonente bi nako dogal bo woyna yonente bi neena gannaaw li lañ ma sampal li ñi wax mihraj kon nak ñi nga xamne ñu ngi def ikhtilaf nan dafa and ak albura amna ñu wéddi lool ñu né mihraj lañ ko sampal ci ganna ba nga xamne julli na ñaari rakka ba wara joge baytul muqaddis ñu sampal ko li ñuy wax mihraj gi mihraj gog la sidi la jonda wax né mirqatul khayni qathala hamuhum turu aibu amlakun bi khayri jaafili neena wa mirqatul khayni iskalay kay aqalis iskalay bi hurus aqalis lañ ko leggé dañu wax ci xissene iskalay boba de nga dé hurus biñ ko leggé amna hurus bo xamné dañ ko wax de nga sabar jatt am bo xamné iqyan lañ koy wax am bo xamné lahul makunu us mom la ci dara jona woné wa mirqatul khayni iskale la bo xamné dañ ko leggé khalis ak hurus qarsa deug deug iskale bobu dal hala kawena ko muhammadun mamne hala kawena iskale ba hagi di mana ci iskale ba la kan mako kay mune muhammadun muhammad kawé go mu kawé ko turhaybu badana yahal muhammad amlaku malaaki malaaki yi nga xamné bi khayri jaafili ño gën ci mbolo asamaasum jaar rek ñu ko yahal ak yahal ta ben teegu iskale bu ne wax na ñe lañ ca lokkar ci ay malaaka kenn xamu dum tollu wax na ne ben bu ne dengede la ci nek ci ay malaaka sen lim kenn mënu ko takka malaaka yoy ci bopam ñu ngay neyu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam diko magal dengede comme niko yalla magale kon yoonent bi dafa yello ñu magal ko yoonent bi di yek bekk ci asamaaw su ñak moy asamaaw dunye borom xam xam yi dañuy wax ne digënté suuf ak asamaaw dengede distance bi doxu juroomi témiri at la yonent bi neena ba ñëw be ak ci fofa gis nañ bi dew yi mu melni ki luñu xaj comme bu melni ci porte monto neena bi dew ba gëna tuuti ci bi dew yi mo gëna mag doj wi gëna reuy ci hadina doj wi gëna reuy ci hadina bi dew bi gëna tuuti ci asamaaw bi dew bo moko upp suko defé jibril ñom mom ak yonent bi ñu nga anda de qus isra wal mi'raj nek ca bi mana maam de qus iskaliya ba ba nga xamanteni lool yepp mu ngi amé ci isra wa mi'raj de qus digenté asamaaw ak suuf waxna la doxine ba juroomi téméré at la ba nga xamné ñew nañ da ñew ñom ñaar be ak ci asamaaw bu ñak suko defé jibril dal di feug ne kong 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 faqila lahu am lu huy jibril ne ko man haza qala hana jibril lako huy nek ci bit ne ko koka kala muneko man jibril muneko lolou daliko tont nako wa man mahaka ana kan nga hana qala muneko muhammad qila lolou tont wat ko nako wa qad ursila ilayhi ndax yoni nango qala jibril na nam qila daldi waxef nako marhaban ma la yal ak yahal bihi la nek ci bit daldiko yal ak yahal fa futihat la daldi hubbi jibril bagn ko hubale fa wajadna fiha mu fek ci bir abana adama ali salatu wassalam mu fek sunna adama fa salamtu jibril daldi nuyu alayhi ta adama farada alayhi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mam adama daldi fa jibril bobo jibril mu ngana yonente bi suko defe nak mu daldi ko marhaban bil ibn salih wa nabil karim ala rabbih absir ya muhammad fa anta akramul khalqillah ali al khair fika wa fi ummatika sallallahu alayhi wa sallam la nek ci bi daldi nako de nga de yahal nañ la ak yahal
yow dom ji baaji yow mi nga xamne yaay yonent bu tedd bi begal yow muhammad fa anta akramu khalqi ya gëna tedd ci minde fa yalla yi de nga de la nek ci biit ta moy mam adama lu lako wax nako al khairu fika wa humatika hiw dal mu ci yow ak sa xet bi sallallahu alaihi wasallam suko defé ñu tek fu suñu baram waxna la asama su ñak ci mir kum fa fek so mo deglo dina la wax asama wu ñaarel ba asama wu ñettel ak ñentel ba asama wu juromel ak jurom benel ak jurom ñaarel ak jibril fim taggo ak yonent bi ci sutu muntaha yonent bi di dem ba jalla ba fa neex yalla mu wax fa ak mom wax fa ak mom la koy sidi laj wono do waxe mu depart ñu tek fu suñu baram insha allah ba binil altine dañ ñew rek di hubbi di balaq ñep di ñaanal ñep jamm lu jup ci yalla la lu jubu di ci ñak fasaw jamm wala ak gatt xam xam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.